gis nga wala qad ji'naakum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin ilmu bi ñuy defee tafsilul quran moom la ñuy defee tafsil ñi nga xam ne awrasahumullahu kitaabahu bu ñu bindee te Maodo ci la bokk te moom Cheikh Hadj Malick ci ñooñu la bokk ijaaz bi mu indi ci téere bi alquran dong laa gis ijaaz bu ko am wallaahi li nekk ci téere Maodo bi ci ijaaz waaw musuma ko gis ci beneen téere bu dul ci alquran est-ce que maanaam ci miracle mooy indi yéege xadd boo xam ne bii benn niveau ndax ful awalul ijaazu zal munazzalu wa ma lahu muqaaribun moom muqaarib la est-ce que muqaaribul ijaazi la wal asfalu nag man xatta anhu iltaxaqa bi sawti xayawaanin gis nga wax bu fekkee aggul ci xaddu muqaaribul ijaaz aggul ci ijaaz jarul wax dëgg la moom nag ijaazul alxaddul ala la ci la ak laa la wax est-ce que gis nga xajuun ba moo doon ni naxal nit ñi moo waral ñi jotoon a wàññi way wi jëkk man sax mu naxaat leen dañ ni mag ñi dañoo jël mag ñi tëje giñ daan tëje salaatu ala nabi def ko xarina ni baytu bi foofu ni xasida bi foofu la yem kon bi ci suuf bokkuti ndax lay way ak téeméer ak ñaar fukk mu ngi ci yem ca ya umul ala xiinan baada xiin lii maa ngi ko xam man bi ma ko yégee ni way yi ëpp na téeméer ak ñaar fukk ñu dajawaat mooy ba ñuy concrétiser liggéey bi ñu santoon ca laa gis sama mbokk ma yàlla na ko yàlla yërëm Cheikh Tidiane Gaye waaw ndeysaan bu Louga wallaay yàlla na ko yàlla yërëm wallaay alimul allaama wallahi ndeysaan ma ne ko grand affaire bi man am na lu ma ci jaaxal mun ma lan la ñu ko man dama mës a gëm ni téere bi téeméeri way ak ñaar fukk la mu yëg naa ni nit ñi dañ ko dul wàññi man wàññi naa ko ëpp na benn de mu ni ma secret la dinaa la ko wax est-ce que mu ni ko lan la mu ni ma salaatu ala nabi bi fi mu jeexe fi la way wéyam mu ni ko mais bii nag da cee bokkul ko kaay nag man Serigne Amath Ndiaye moo ma jàngal tafsiratul azhar est-ce que Serigne Amath Ndiaye Bouchra bu Bouchra allahu akbar bi may jàng ulumul maani daf may yëgal ni xuruuf yi bu ci nekk day am lu tax ñu indi la ba ñuy jàng almusnadu ilayhi dañuy jàng kañ lañ koy maarifaalaak kañ lañ koy nakiraalaak kañ lay nekk ismu mawsuul ak loolu dañ koy jàng waaw ñu ni bu ñu koy tawkiid nag mu ni wakkilhu li taxriiri aw daf il majaazi wa sahwi wa shumuuli est-ce que kon ak tawkiidu day ñëw li taxriiri wa shumuul wa li daf il majaazi wa sahw kon kenn du ko mën a firee li mu am majaaz te inna nazma ji mu akkat bi inna la day nekk li shumuuli mboolem woy wi da ciy dugg day nekk li daf il majaazi mënoo jël jeexitu salaatu faatihi bi def ko xarina majaazi yen ba ne way wi bokk ci la bokk est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que ma ni yegg fii manqué na lu mu manqué alif waaw pour mu mat pour mu nekk 121 pourtant man ma dugal ko ci mu nekk yukaafi te way wi du damm xaaral maa ngi ñëw bañ a damm liggéey la
ma dugal ko ci muy yukaafi waaw. ma ne waaye duma way allah jay Seydi Hadji il faut ma def taxfiif inna ji ma def ko taxfiif ba tey way wa damm maanaam taxfiiful inna bi mooy mu bañ a am shadda waaw te waxu fifat inna fa qallal amalu wa talzamu laamu ida ma tuhmalu règle yooyu dinaa ko dig ko ci gis waaw ndax yaa ngi ci arut dinañ la ko may dañ may topp non sax daf may topp damay jël arut dama koy xool fi mu tollu pareegu ma est-ce que bi ma nee wa ini nazma ni damm na est-ce que ma xoolaat woy wi gis nazmi ginnaaw ismu inna la bëgg marifa laa soxla bi ma gisee nazmi ma jël nazmi ji def ko ci mu nekk wa in nazmi yukaafi za tilaabin xanaa baax na waaw xam nga lu ma ci jaaxal waaw am na lu ma ci jaaxal daara jàng tabarakallah est-ce que waaw mooy bu ñu defee taxfiif inna waaw bu dee amil la amal ba qalil lay doon kon loolu xassa la bu dee ñaari jumla yi di lisim jeeg xabar ji seen i'raab feeñul beneen xassa lay doon te ijtimaa'ul xassatayni fu mu amee wax ji baaxatul est-ce que allahu akbar la ilaha illallah. ba ma fa ëgsee est-ce que ma ne bu fekkente ni dama ni in nazmi yukaafi zaati laabin bu ma ko ihmaalee talzamul laamu te amu ci place ndax kon way wi dam bu ma bàyyee taxfiif boobu mu nekk aamil xassatayni day am ndax xilla bi ak adamu zuhuril i'raabi fil ismi wal xabari in beneen taxaw ndax li tax luzumul laami mooy nafyul tibaasihi bi in annaafiya mooy waral ñu indi laam ba idaa ma uhmila est-ce que ma ne kon in bi du mu xafafa mu min inna du in boo xam ne bii li nafyi la beneen in ni ma man nag waaw muy ban bu charte est-ce que inu charte ñëw mu ne ko bu dee yow noonu lay doon mu ni ma nazman lay doon wa in nazman yukaafi zaati laabin ma ni ko i'raab mu ni ma kaana ju ñu xasaf ginnaaw in waaw ak lisimam waaw nazman di xabar ji waaw yukaafi di sifa ji tabarakallah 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 ma ni wa in nazman yukaafi zaati laabin fa nazmi xifzuhu xawzu shujur yàgg naag man te wax mu la de man xam naa ni wax mu la mais am nañu ñeenti at allahu akbar ma ni won leen ma daal fu li mu woy weneen nekk ci woy wi ma bàyyi lii sinon daal man d'accorduma ci ñu ni Maodo moo ni wa inna nazma yakfi zaati laabin ba pare ni mooy li mu woy wi ndax sëñ Aman Njaay mi ma jàngal nit tawkiit day dàq majaaz